xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci front pour la défense de la démocratie bi nga xam ne waa opposition bi ñoom ñoo ko daal di samp ne pour daal di jàmmarloog gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne lu njëkk moom mooy que ne front boobee ñum daal di boole ay alliés la yu am ay alliance yu contre nature ne lu koy firndeel moom mooy que ne si table bu ñu doon animé conférence bi toog boo ko xoolee danga fa gis Khalifa Sall daal di fay gis Abdoul Mbow te ne ñaar ñooñee ci ay weer ci ginnaaw ci réewu Sénégal bokku ñoon ay principe bokku ñoon ay valeur bokku ñoon vision politique te ne benn changement rek moom moo daal di am si diggante ñaar ñooñee te moom mooy que ne Abdoul Mbow dafa bàyyeekoo ci pouvoir bi daal di rejoindre opposition bi te tamit ne liy firndeel que ne alliance bu contre nature la moom mooy que ne Khalifa Sall mi nga xam ne ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi di doon bokk ci Yewwi Askan Wi da doon ŋàññi bu baax gestion bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal ne kookee moom moo toggaat ci conférence de presse bi di défendre Farba Ngom di wax que ne kookee waruñ koo laal ci réew mi di Sénégal. kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne opposition bi front boobee ñu daal di samp kenn waru koo samp ci réewu Sénégal ndax ne front boobee ñoo ngi ko dippee front pour la défense de la démocratie. te ne réewu Sénégal ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye benn réew ëpp ko démocratie te ne kàddu yi muy yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne waa opposition bi ñu ñuy wax que ne dañ leen a tooñ ci réew mi di Sénégal ne kenn du bokk ci opposition bi daal di lay citer article bi nga xam ne moom lañ tooñee seeni partisans wala seeni militants ne képp kuñ fi tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa fekk nga def lu dëppoowul ak yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.